waaw comme que lii ñun ñoo ko defaroon bañ koy defar xamuñu la projet bi ñu boole muy Pastef bi ñu boole moo taxoon ñu def ko sans nga yëg ko mais comme que léegi nag àndatuñu lii suñu xaalis la jaroon suñu alal la jaroon mu nekk nii lu ko la xam ne booti doomam man kay def bi ñu boole woon mooy parti moo ñu boole woon mais comme que léegi loolu tàggale nañu voilà xamuñu la mosuñu laa gis sonnoon ba nga egg fii ndax projet bi ñu bokkoon mais comme te danaa jël sa yoon bopp moom ñu tàqali ko boo jàmm ak jàmm di wax patriote yi ne ñëpp focus 2029 Sonko président incha allah yow li ñu daj ci yow tey nga fayee ñu nii moo tax taamu woon la ñuy def ak yow jël su yoonu bopp voilà bàyyi ñëw suñu Pastef ñun lii lañu wax lii lañu gëm ok. yéen ay góor ngeen ay patriote ngeen yéen ñu bëgg seen réew ngeen te bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk bu leen jàpp ni jaamu yàlla julleek koor ak yooyu